Te domine chunin kalala yeya ali usar nga kache chaman faga ula janna sorwo ali handakari dugu janjo diara ali usar la ameriki dugu pari dugu janjo nyorku dugu londuru janjo nimbe diara ali usalila ali uikile kajnye wakati ni mwaka saradu ikajnye bana abarika nina kanu chamana mbado mejili ya kuma fula horon kamale minyente ni misa nete malo ya fana aliu nina kanu chigi aliu sono mina kanu chigi aliu abarika abarika jigi ya kuma chaman chamana kunkadie abido mutale kado faka kile aliu sa mba ya lo wakse alin sar bisambi alin sar samara kujo bakju amana jojo wawaw kama sakala mashallah laula chak neke kanada di dun wawaw keranga am fulla am fayda am jom bëgg ndayam sagal ndayam teral ndayam waaw dembali ndayam nak di noble bu mag nak ci diggu gambie di noble bu mag diggu america di noble bu mag diggu canada waaw sama ko di bani vesere aduna day yëngu magga nak dag ma to yang ma fekk ma melni jaay ka tu ngoñ yow yow bo yewo sax ñu ta tok sunguf yow bo yewo gëna magge ma bayyi yi sax watu ma dag ma wara mel bu suba bu xofu yow man ma la xam saro ndey fatoy sa yaay jom na ma joju no yow yow bo ko di digge Saro happy birthday content nañ ci yow yako Aline Sarr ñima waxal ci Aline Sarr wa so xarit bobu waxal ci Saro happy birthday dama am dej munuma wa Saro happy birthday amin Saro dafa baax rek ci tay nak mom moy Aliou Sarr Aliou Sarr bayu Abdoulaye Sarr chamenu ci Lel Sarr ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd ak yor yaram dina wax happy birthday to you ci Lel neena dal content na ci yow ndax xam nga ne Abdoulaye yaay bayam te yo yay chaminam yo Aliou Sarr yalla sa jamm yag happy birthday to you joyeux anniversaire enjoy your day is true ah happy birthday to you Aliou Sarr saro baby borom ñaari Abdoulaye Sarr from Gambia ah dañ lay ñaanal guddu fan ak wër gu yaram talibi maulana cheikh al islam bi happy birthday oncle dundal wëral amal jambul mbokk yaay dabay mbokk yaay armand yaay ku baax ku bëgg nit day sanku fonku doomu adama yow guddu fan dañ lay ñaanal ak wër gu yaram mbokk yaay ya fatou tall ah sama malci kon oncle alissa dundal wëral amal jamm lo dund rek sa dund bi amna ñëri man di junior ma la naan happy birthday imam Aliou Sarr Yalla na ngay mam ni Yalla na ngay mam Assalamu alaikum mon frère Aliou Sarr man le pape Diouf ma lay souhaiter joyeux anniversaire happy birthday to you nga dunduna ba énervé hein longue vie à toi big up big up big up wa gambie ngulen nak tay tubarkal Aline Sarr Aline Moussa Dia Sarr mo xew la tay tay dekk bi da wara yeungu degum rew degum wala rewo Sarr nenday mayew ko Aline Sarr degum rew degum wala rewo Sarr nenday mayew ko man suma ñibé ni Aline Sarr teral na may man suma ñibé ni Sarr teral na may Aline Sarr Sarr happy birthday to you enjoy your day dundal 1111 ans sans ordonnance Aline Sarr mu bax gën ri tubarkala mëna wonalé ay nit yu bax yama yobu gambi fan yi pat tubarkala luma fam yow la koy santé saro dundal ba enna dundal ba dé courage gambien bu bax bobu tubarkala yow na mbay soga yow na ma ñew ci sama rek borom ñaari ablay ablay sa bay bayu ablay sama rek di nexa fekk gam bay nexa fekk tubarkala dekk bobu ko yalla teralé mu am fa jom am fa am fa am fa mana mën fay teural ay ndayam mën fa teural ay mbokam sa baraka di nga xamna do tok 2 week bo mu putuxul waaw minna warib minna we se ñoni minna tubarkala orange moné bi happy birthday to you man sama gëré malé souhaiter la total guddu fan wër yalla bayil ak sa jabar bayil ak nit ñi sa lo gëna dund rek muy suñu ndjari happy birthday to you wallahi barke cheikh manako xew xew amante nako xew ñu le mu ndukku ba sar borom yaay burge ak baye burge mami burge sambali ga yow dundal sa ta sa ordonnance billahi barke cheikh lay lay la la wo ali no ma boy way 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 ya ko mo nga may nga la da li nga may nga la da ali sar way ali sar way ali sar way ba
aliu ala me balula sajo saridi aliu ala me balula aliu ala me balula ablay saridi ma ala me balula anasarila aliu abariga fatu sarila aliu ala me balula Je suis un homme qui a été fait pour le faire. Talent sa tabaraka nak amo bejun deund ba club bor nga jam ko dedet nga gore lol nak bax ris gën kër bu ñoo gambi kër tabaraka nak dag ma téral fekk ma dakar tamit téral ma yalla def tabaraka dama nek état ci tabaraka nam yalla may téral waye saaro da nga bax aline sar gore nga aline sar fu fekk da ngay ré néna yow da ngay lek di gën dox di gën teud di gën lolu yalla ko def jam de nangu yalla dugal sama waji ris demb ris tay dundal ba lamet la wéru wat yalla guddo sa fan ba lepp lo bëgg rek yalla ko yalla yomul ci dëkk bi nga nekk aline sar joyeux anniversaire dundal ba lamet da wéru wat sama waji ris demb ris tay maniko happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to saru Happy birthday to you, Aline Sar. Mali dila wax ni seri sibo. Dila wax happy birthday to you. Dundal bi ngay sawan de bawan, Aline Sar. Lo dundal doyut suma mag ji. Bëgg nga ma, respecté nga ma, tek nga ma si yoon. Lu ne la lay def nga koy muñ. Aline Sar, ma dila wax ni happy birthday to you. Dundal bi ngay sawan de bawan. Dundal bi sa dom bi mag dila teral, dila jënal ay kër yobula maka. Si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aline Sar, diine nga. Am nga diine, am nga iman. Aline Sar, bax nga. Aline Sar, bugulo ken mer. Bugulo mam na mer. Bugulo ken am problem. So sa ñun ngay ñeppay am jaama. Yalla na sa jaama yaga. Yalla ngay dunda. Bese doomi feyla ko. Si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aline Sar, ma ngay ñaan yalla. Yalla lu may may sumoko amé. Aline Sar, dina teral. Ku ayetey, ñu ne Aline Sar. Aline Sar man. Borom ñaari Abdoulaye. Aline Sar ma ngi lay wish happy birthday di la ñaanal nga dundu ba say may di bawa neena la yow da ngay dundu parce que sa dundu dafa am solo sa dundu dafa am jeriñ te amal nga askan wi jeriñ amal société bi jeriñ amal ñi nga bokkal jeriñ amal sax jambru yalla lay jeriñ ma sha Allah te li ngay def nak ci say mbokk nga ko ñëkke neena la yow ya tax riir mi bari ya tax ciow li bari abdou gité bi barki demb sax limay yu ko ci adina ya tax mo am sama waji yel na nga dundu ba say may di bawan sara mundo happy birthday dundal wëral wërsek lepp xawma sax luma la wara bade aliou sar borom ñaari ablaye baye ablaye sar mu ndaw ma ngi la ñaanal gu dafan ak wër wër ak wër lé yokute ak xiwal tawfiq ci yow dila ñaanal yalla musalla ci seytane musiba ak bala chat ak ndok nga tok be ñuy la wër ak wër sa bëdde bi yalla nga tok diko celebrate ci at yu bare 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 yo and ak wër ak wër lé tawfiq jama ak salam dila ñaanal bébé ablaye mu ndaw yalla nga tok be diko duggal neegi goor nga tok be muy la isil ay set yalla mun nako yalla nako yalla def nga tok be ñuy la wéré ka wéré joyeux anniversaire happy birthday to you aliou sar nit ku bax ki nit ku deggu ki nit ki mun nitam nit ki nga xamne yag nañu and du tey ma yow and nañ at yu bare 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 yow canada bolé wuñu tukki bolé wuñu dila ñaanal nak li nga bëgga ya ko xam yalla na lako yalla defal yalla na bo gis lo tit yalla na bo gis lo ragal yalla na yokute am ci yow nga yokku be yek ko yalla bay la fi say wajur nga tok be di lañ tegal kala maka happy birthday hello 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 aliou sar happy birthday yalla nga dundalu bari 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 yalla nga dunda be fekke sa set set tati man may bu chama la wish happy birthday borom bah nga ku bah nga sama harit bu bah nga du tay mang lay wish nak happy birthday yalla nga dundalu bari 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 yalla ubi hewali ubiru wursak yeb I'm giving you this birthday wishes all the way from Washington DC okay bro love happy you man birthday suma aliou sar suma hait
suma doomi ndey suma lépp. Yow xam nga ne yàlla moo ñu boole, kenn boolewu ma yow. Waaye sa bis bii nag di la ñaanal fan bu gudda ak wér gu yaram. Yàlla ubbil la wërsëg bu rëy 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 rëy, nga toog ba lekka njëriñi bébé Ablaye, ba nga fekkee sa njëriñi siti ak sa sitaati. Yàlla buur bi mën na ko yal na ko yàlla def Aliou Sarr. I love you so much suma xarit bi, suma xariti démba bi, suma niti démba bi, suma niti kóolare. Je t'aime beaucoup. Ah dama ne dëgg neexul te doole yemul. Tey nag ki xew la sama xarit la, sama doomu ndey la. Ñaan ko Saro borom Canada, Saro bébé borom Gambia. Bokkum yaay da bàyyi yow sama mag nga, sama lépp nga, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla. Kon boo xewle sa anniversaire fu ma jaar dinaa wax. Maa ngi lay ñaanal nga fete ko yaat yu bëri bàyyi man Saro wàll. Dundal Saro, dundal ba énerve. Bàyyi Abdoulaye